Encore une fois, merci beaucoup. Délégué Dieu, sa famille. Délégué Dieu, association B. Les Galbé, association, mouvement. Il est prêt de dire. Il est naï. Délégué Dieu. Délégué Dieu. Ah, il est comme un collègue diapolé. Il y a la gare. Je m'adresse à Monsieur le Président de la République, à Madame Première Dame, Madame Fahy, à l'autorité Yop, nous appelons sa famille parce que vraiment c'est une initiative. Nous avons une tâche, nous avons une tâche, nous avons une tâche, nous avons une tâche, nous avons une I don't know. We don't have to say.
Samadjarbat,
Si vous êtes d'accord, vous pouvez donner. On a fait quoi? Si vous partagez, vous partagez la vidéo. We always gonna be in life, brother. Fatan ya khadi. We always gonna be in life. Ma ngi leni nuyu yeen ñep han, ma ngi nuyu aduna bi yeb. Di nuyu corona! Corona! Corona yaay do meram. Corona yaay do meram, corona virus COVID 19 bila yaay do meram ne yu ko mbalit ndur bila yaay do meram ne Mansour Faye bila yaay do meram plus do meram ne yu ko mbalit ndur corona seitané seitané rek lay andal seitané moy xaar ba seitané taxaw aduna bi nga dem Chine suñu mbokk yi dé nga dem États-Unis suñu mbokk yi dé nga dem Japon nga dem Iran nga dem Irak nga dem Israël nga dem Palestine nga ñëw fi Sénégal xolal pak Yalla barki demb sama mbokk yi nekk ci christianité di nga xamanteni moy seen bis bi gëna mag ñu war ko fété ñom ñep ñu and yaru yaru ne tek deggulo kenn ben chrétien sénégal tago du sereru safen du jul du kenn ku yëngatu ndax yaru ben domeram buma len dan wax bis bu nek makoy wax ñu nan waji tax muy saga wala waji xana dafa yeb sénégalais dédéet bay fall yabuma sénégalais bobu dama bëgg sénégalais xam yenn doomu adama yi lan lañu bëgg ci ñun ak lan moy sen intérêt ci ñun sen intérêt du sénégal dé sen intérêt sen poste la motax ñom ñoo fi ñew di way sénégal rek xolal man talumako way xolal sama mbokk sénégalais yi nek ci diaspora bi taluñu ko way keneen talu ko way xam nga lutax
parce que ku ci nek tay sa xel dajna aduna bi yeb xamne yef yi du Sénégal rek yef yi du tok comme ni nga ko wayé yow do meram bi tal sa caméra tok sa diggu keur dajale say nit di saga askanu Sénégal xolal xamone nga ne dina ñu do meram yu xumbalit ndour sa bay yow sa bay mo don gor gogu don duggu armelu betuari di sacc banti kessu neew yi di ko daj ay ngundu ginar ak ay kafu pison do meram plus domeram multiplié par domeram moins domeram minus domeram lepp domeram domeram xana xamulon né Sénégal ñun ay jeunesse lañu bo xamanteni bëgguñu xolal bëgguñu kër gu rafet bëgguñu auto bu rafet bëgguñu ay milliards bëgguñu ay jongoma yu dul jeex moy askan bi yépp ak fi aduna tollu tay nga xamé sama talibé bi ngeen ni dégg ñukoy wowe corona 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 feñ pour yéléen yeen motax ñun jeune yu melni ñun xam fi aduna bi tollu ñu wara jubanti suñu bop jubanti suñu rew soxla wuñu auto bu rafet soxla wuñu kër gu rafet soxla wuñu lenn école yu jak éducation hôpital yu bax docteur yu doy xam nga limala santé bu mat seuk pour population bu Sénégal ay domeram yo xamné yakamti wuñu ha yakamti wuñu dara xew dara dara ludul xolal luñu yërëmé sénégalais rek ñu ñëw dugg ci biir sénégalais liggéey ci biir sénégalais ba paré déllu wat nak naan sénégal rek bul ma laal bul ma jégué dinañ la laal dinañ gam bandoron ci bu ci xorom sa jobbu ndey ba nga xamné yow yu xumbalit ndour yow amulo pour tok sénégal fi di ñu teggal ay concertu corona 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 yow li ray nit ñi li ray nit ñi ñu tejj suñu jakkay institution yi gëna mag ci Sénégal moy suñu jakkay ak suñu juma yi bayyi suñu julli aljuma yi han taxawal couvre-feu Sénégalais yëpp nangu xamna li yëpp dajalé la dajalé dajalé kessa la ay pexé la pour ëlëk te bisu ëlëk bobu ñun paré nañ ko ba paré paré nañ ko ba paré mais liñu gëna ñor ñun moy naka lañuy def ba aduna bi nekkat ci jamm yeen ñi nga xamanteni jaamu yalla yi nekk ci aduna bi rek ngeen ni dundé ben domeram domeram plus teug katou tama domeram hein plus teug katou sabar domeram guitariste domeram hein claviste domeram ñi monté caméra ya domeram han keur ga mu nek domeram senegal han nga dem tok ci tatou marem fay sall domeram joy sama keur ay diane da fay genn li ak li sama dom yi ñu jël keur go xamanteni residence état bi la jox lako nga tok fa di ñaawal senegalay domeram domeram mais xolal mënul wona ñak han parce que ku sa bay daan dugg ci armée lu bétoir yi di ti xolal diko dajé ay ngundu ginar ak ay kafu pigeon han koku du jomba dundé sénégalais duko jombalé bopam buzz rek ñoo yor opinion réwmi ñoo yor télé bi gëna mag ci réew mi dem ba tok respecté ñak respecté sénégalais yi tok tarixa yu fi nek yépp vidéo ya nga fi posté nako xolal ngay tok naan yé kuy daw xolal loolu rek mo lay won nitu intérêt ku dul xalaat ñi ci ginnaw yé kuy top mom da ngay top ki nek ci kanam rek numéro 1 ndax bo topul numéro 1 xamali mala yé xamulo fo jëm ñun dañuy bayyi suñu xel ci ndaar yi
même buñu dawé ba jël pé dinañ depp daw jël ndaré indi len ndax xam liñu daj ci daw ba egg ben domeram bo xamné tekkiwul dara jariñul Sénégal lutul dundé sénégalais yi ñun ñoko commencé afiyu afiyu association des fans club de youkhou mbalit ndour afiyu and ak rakam bobu créé petit galé le petit le plus grand borom mouray bi bi nit ñi commencé di wax lu jëm ci petit galé xam li ma la hein xam nga passéné xam nga bopam le plus grand tiaga du Sénégal di formé xolal ay tiaga dans une petit galé gis ngeen ko barki demb bamay tok Amérique di len wax nan petit galé wala formation des petits tiaga bobu xolal ken degluuma ken li jël ma doon wax dañ doon wax nan gayen bi lutax muy saga gayen bi nangam nangam may wax muy genn di doul nan yef yi tay lay arrêté yef yi arrêté wu ko ci sagom yeen jeunesse bi may xamé da ngeen déterminé soxla wu len ay milliards da ngeen bëgg aduna bi ñepp dund nek ci jamm yeena ubbi sen lamiñ ci internet bi comme niko Assane Diouf défé xolal wax ko néko é tejeul sa lamiñ li ngay def ni xolal ñun nanguñu ko ndayam li ngay wax gëmuñu ndayam faalé wuñu nday loy way corona moy suñu problème mom lañuy lijeenti pour ñaf ndayam mu abal ñu motax mu arrêté ko mu na no tay lay yam bu fi yamul tay dinañ la fekk fo meunti nek xorom sa jobu nday parce que tay la wara yam bu fi yamul tay bu fi yamul tay jeunesse bu déterminé hein jeunesse bu déterminé jeunesse bu meuna joy jeunesse bu meuna taxaw xolal wax liko nakari pour Sénégal jëm ci kanam do Assane Diouf kessé dé do Assane Diouf rek dé xamul len sax li leni xaar xamul len sax li leni xaar xamul len sax li leni xaar yeen do merami yeen domeram yi nak lay waxal ay bulma laal bulma djegge e ken soxla wu la laal ndayam men kan mo la soxla laal mo la soxla laal ambassadeur UNICEF gisaguñu ben clinique bu yuxu mbalit ndour taxawal ci dole UNICEF ana milliards yi UNICEF don dougal Sénégal créé yi xolal lepp dafa ndo mon sama beut ma diko ndamo nan ye suñu way kat bi xama li ma wax mo fi nek ambassadeur nek de bobu do meram bi mi ngi lek nday suñu milliards secret ben leuk sen guddou nop gattou gene le djouf nak bi leuk mom djouf la sante do meram la parce que neena youkhou mbalit ndour moy bayam youkhou mbalit ndour ak Ibrahim Mbalit Ndour ak Boubacar Mbalit Ndour hein ak Ngone Mbalit Ndour ak Ndiaga Mbalit Ndour ak plus grand domeram du Sénégal mu top len ba ñeu dak ndayam ak génération inconscient mom leuk djouf gutu nop gattu gen meuna daw xam ngeen ki may wax di préparer nan damay dem 4 avril Dakar Arena do fi Dakar Arena ndayam yow bala ñoo lijeenti Dakar Arena han bay paré xolal sénégalais dinañ tal kenen kudul yow sa bi ngeen joggé ak sen seytane bi ngeen joggé and ak président bi nga xamanteni mo tass aduna sénégalais yop ken amatul jam jaxase famille tassare parti politique tassare opposition
tassaré activiste yi ngén 2018-2019 yén ay pap leuk Diouf hein ay youxu mbalit ndour domérami ba paré yén sénégalais yi ngén continuer bëgg baayi ñooñu xel défé né ñooñu dañoo yor téranga pour dimbali leen dimbali wuñ leen seen bop rek lañuy dimbali ak seeni wa kër seeni jabar ak seeni dom ko ci dem ci ay domam xolal jangewul ci école privée yi ñu tej mën lañ leena wutal professeur bu leen jangal seen jang yeen yi nga xamanteni xolal ci école privée yi ngeen nek ak école xam nga en public yi ñu tej école yi amu leen fu ngeen dem yeen ñep amu ci kenn ko xamanteni ndayam ak bayam mën nako wutal professeur ci biir kër gi mais ñom ñoyu seen dom yaangi jang parce que alal ji nguru senegal di satch ñom ak ñom ñokoy bok ñi di gagner ay marché ñi di gagner ay domeram senegal man ñakuma kersa jamais juddowuma sax fuñu ñaké kersa parce que senegal mëno fay judd ba paré do am dara ci kersa mais ñi ñuy jëflantel commencé ko ci président ak rahma ak rakku président ak goro président ak keneen ku and ak ñom barké mohammed ku ci bul ci xoromu ndoron si ak xoromu fatik bi di xorom sen job nday duñ la dégg motax ngeen wara gedd 1 kilo tiéb yi soxlawul ngeen koy filmer diko woné soxlawul ngeen ni filmer aduna bi yeb di len gis ngeni wolé ay genwa litre diwlin bi ak ñaari kilo tiéb senegal lolu ñom lolu lañu bëgg gis lolu lañu bëgg gis bëgg nañu gis chaque jour fi sénégalais sonné di jambat pour bu allégué bu ñu joggé ci li ñuy préparer ñu mëna jubali fofu yeen sénégalais ngeen war ko bañ yeen sénégalais ngeen war ko bañ man lol la don bañ lol la don joy ba ñak kersa lol la joy ba ñu refulama lol la joy xol ba ñu yobuma kasso lol lay continuer diko joy ba bañ may sul ci bammel wala xolal nañ def lu leen neex parce que la ta may joge amerique man xolal talibé señ bamba la ken duma ko wax du papa du yaay du nijaay du kenen du kenn ku may wax ndax yow parce que man ma xam li nekk sama xol ma xam ki ma yaakar li jenti wuma ko kenn moy lijeenti man ak mom kessa la ye ta non la suñu borom mel ci man non la serigne touba mel ci man motax xolal kersa gi fe la koy tek jeuflante ak domeram yi wax len sen bop xolal senegal yeb xamne senegal dongu la senegal dongu kesse mais pas senegal rek ñom ñi leni wax senegal rek yeb Sénégal rek sen poste rek Sénégal rek sen poste rek Sénégal rek sen poste rek ñuy nek ay milliards ñun suñu yaay yi nek ci mbedd mi di buxante ci Marseille di jaay jeunek di nduggu di jaay limon ñu jaay yépp ñuy continuer di wacc di souffé di torox ñom sen doom yi xolal ñu leni transiter ci yeneeni dëkk ñuy dem di jangi éducation yu bax xolal ci njang bu ñëwé dafa né sénégalais ay dof lañu ko barki demb biñu joxé couvre-feu doomu patron yi nek sénégal yépp dajé ba ray fa doomu jambour ci drop man tumako xalé yu ma nekkal fi deggal suñu bop taluñu ko xalaatuñu ko parce que amuñu temps bi kuy tal noy def ba sa yaay lek wala sa yaay xolal naaj bamuy tok di jaay nga meuna ñew couvrir ko sa xelam dal bu wacce nga yanon ko ay bagasam ye koku di nga tal leneen ludul jëndi drop waxuma la nga koy use waxuma la ngay dem fuñuy dajé ba nit di fa dé sénégal lañu wax sénégal bayfal du sénégal gi président de la république djel nday suñu 1000 milliards genn ci lu ko jox gorom muy wër dekk bi di campagne
di wër dëkk bi di campagne Baye Fall di wër dëkk bi di xol fu seeni militants nek ñu wacc fa ay tonu ciép di wër dëkk bi di xol ñun ñi nga xamanteni ñun la suñu yaay ak suñu papa yi nek ci Marseille ak ñi di dawali super ñi di nek ci all bi di bay ñi nek ci bép liggéey bu nek Sénégal marchand ambulant ba ci xalé yi nga xamanteni saccuñu d'accord na xama nga redresser li nga xamanteni du yoon xam nga wax ak nit ñi xam nga léralal mbir yi ci seen bop wax leen ne ni la aduna wara doxé parce que li mo tax xam nga yeneen dëkk yi ñu top seen ginnaw xam nga raw ñu ni lañuy doxé ci yoon ci justice ci lepp mais xey rek de jëti ay jeune commerçant ay jeune commerçant yo xamné saccuñu saccuñu xol liñuy def population bu Sénégal ñoko soxla parce que population bobu ñom ño amul xam nga ñeeggu mat guñu jundé seeni dund mo table yi ci mbéd yi ñuy jaay ndugu mo waral ñen ñu mënu ñoo dugg océan mo waral gi Marissa Nia di xex océan parce que dafa xamné li ëpp ci population bu Sénégal xolal xajuñu xolal ci océan seen poste mënu leena duggal océan buñ démé mbusu ndox lañuy jënd ñibi yamale seen bop ci table yi ci angle bi yamale seen bop ci bitigi ci mbedd yi yamale seen bop ci ñeeg yu yombu yi mo waral xalé yoyu joge fepp ci Sénégal saccuñu fenuñu toroxlu wuñu xolal yalwaanuñu xoli wuñu lenn luñu def nekkuñu ay politiciens topuñu parti xam nga xalaatuñu xam nga acc seen ciép xam nga ñew di leen ko joxat ñu daaj seeni table fepp di wut luñu ama ya d'accord na ñu jubanti am rew ha xamna ne nekkuñu ci yoon mais amna lu ko gëna graw te lijeenti wu leen ko amna lu ko gëna graw lijeenti wu leen ko amna lu ko gëna metti lijeenti wu leen ko jappale leen jeunesse bu Sénégal ba pare yeen jeunesse bu Sénégal jappale leen seen bop jappale leen seen bop yeen jeunesse bu Sénégal ak fepp fo meuna nek ci aduna bi ha taxaw dafa jot taxaway mo jot en 1971 la juddo ha Abdou Diouf fekk na ma fi doow ciéb ya fekk na ma fi système bobu xolal fi la ma fekk papa badalo fi la ma fekk papa ale ndjay fi la ma fekk sama papa ablaye diouf fi la ma fekk papa ndjaga gey boy mandrine papa bokar samba djey mi nga xamanteni banque yu senegal ak etat bu senegal ño satch ay milliardam ye ba tay ji muy dundu xol ñu waron ko jox tay projet bi nga xamanteni mo jëm ci walu xam nga don yi ciéb bi mo leen gëna xam fu ciéb bu baax di joggé mais defuñu ko dé dañu dem xol seeni nit ñi leen yok doolé pour ñu préparer seen bop ñu jox leen marché yeen sénégalais yi ngeen gën di sonn suñu papa yoy nga xamné ño yoron Sénégal demb wacce fi ciéb bi wacce na ciéb mën papa Bokar Samba Djey sam papa Badalo wala papa Ale Ndjay dima la ak yenen commerçant yu magi ay pa Bakafal pay di ray sen bop pour Sénégalais yu dundu digu marché ti len la juddo ciéb bi bu mësan wacc port fi mi gëna wacc ci Sénégal xolal marché ti len la Baye Fall a part depot yi laj ko wa Medina bu ciéb mësana manké da ngay dégg len ti len
ta bobo la gënon metti mais suñu papa yoyu ak suñu yaay yi fi nekkon dañu rayanté bañu mucc ci lolu wax yeen wa Sénégal ruslé na taxaw di woné ay benn kilo ciéb biñu chef de quartier bi indil wala maire bi maire yépp fi maire amatu fi bu len faté né maire yi sen mandat yi jeex na Macky Sall président bu Sénégal pour mu manipuler len dafa yobbu élection ba 2021 yokol len benen 2 ans bo xamanteni ñun sénégalais yokoluñ len ko maire existait-il pour rek manipuler opinion bi maire bu len meunti indil ciép mu wor nañ la jaliñu len dara lam ngeen ci woné wala bu ngeen koy woné sa xolal filmer len ko mom ci saasi nako eh señ bi sa ciép bi nga fi indi ñun yalwaanuñu te musuñu dekk ci yalwaan te laata ngay juddu ñun ñi ngi dundu gaddu ko nga yobbu wat fa ng ko jele won mais dedet dañuy woné image diko won aduna bi ko defé ay domeram am yo xamné xalaatuñu sénégalais yi ay domeram yu melni yuxu mbalit ndour ñom ñoo ci bénéficier comme ni mu def xama nan damay ki sénégalais yi non day dul waxul deug barki señ bamba waxul deug ba paré limu wax na da koy yamalé tay xolal yeen sénégalais yeen ko yamal bu teggaté suba ñu xorom job ndayam bu teggé ginaaw suba ñu xorom job ndayam lolu lér nako parce que population bi fi bir Sénégal ak diaspora bi dañu ubbi sen lamiñ décider ba medina gi mu dëkk décider melne Assane Diouf ak keneen ak keneen ak keneen ñun ñoko arrêté mais koku du arrêté dara parce que bu doon arrêté dara Omar Penn retraité na men Baba Mall mi ngi sante Yalla Ismaïla Lo mi ngi sante Yalla mi ngi febar fajuko delosi len sen xali delosi len sen xali mune muku muku rek non duma wacc jalbi Abdou Diouf ñew mu way papa Ablaye Wade ñew mu way ba mar ay talam mar salle de bain mar cabinet Karim Wade mar salle de bain kam Karim Wade Macky Sall ñew mu mara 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 mar ba fim toll ni han ay wewu marem fay lay mar barki dembo ndjay bi election yi ñewé ñu dik ko lañ ko dik jottu ci ku jigen ki jox ko ku goor ki jox ko mu genné way di garu walé ku goor ki déglu len mais sénégalais dañu defane mom ñom lay waxal non yu xum won ak goru sénégal yi dé parce que xam nañ né mom xam na né goru sénégal yépp ay goor lañ goru sénégal yépp ay goor lañ parce que xolal goru sénégal yi ku ci am jabar bëgg dugg ci roqu def li ngay def wala ngay tak ñaarël dang koy def flagrant mais mom xolal mom ak nan la ko mëna woyé Coumba Sampagne mom ak Coumba Sampagnam day xey ben bis rek ne ko non dama am ben ki fi bu démé xolal tiaga la fay fekki man Amérique la nékkon yu xum balit ndour kamu sek xamna Assane Diouf dé kamu sek xamna Assane Diouf dé pullo xamna Assane Diouf dé ak ñeneen ñi nga xamné buguma tuddu sen tour respect ci sama grand Djibi Mbay ñoñu xamnañu Assane Diouf ben domeram bo xamantene du retrace jamais dan xëccio ak sama grand frère Thion Seck dem bakoy gar walé way birima fo yendo nané di gar walé Thion gar walé sénégalais womat
wo mat mbam ci gis gis gor gui neena aduna ken xamuko papa expliquer ci jamono bi nga xamanteni sénégalais yop dañ doon wax naan waji day xéssal waji ni waji nalé mu ñew gennal len bo gar walé gor gui neena aduna ken xamuko papa expliquer wo mat mbam ci gis gis suma jafé li ñu ne lalé suma xéssalé ñu ne dama xéssal suma ñuulé ñu ne dama ñuul yu xumbalit ndour barki dembo ndjay mu ñew tok fi nan mbojo mbojo ouwe la mbojo mbojo des ministres ouwe la mbojo mbojo des ministres ya dem mbojo mbojo comme Hassan Diouf les mbojo mbojo di Facebook les mbojo mbojo de Pikine Aynouman 3 but ouwe la mbojo mbojo des ministres ouwe la mbojo mbojo des senteurs ouwe la mbojo mbojo des senteurs fo dem rek amna mbojo mbojo hein où est le mbojo mbojo ministre domeram où est le mbojo mbojo des senteurs où est le mbojo mbojo woy woy samandey woy ayoy où est le mbojo mbojo motax xolal ay xalé yi ndaw genn monsieur le ministre qui dis moi qui est le mbojo mbojo ay xalé yu ndaw ki dembo ñay nga tok xalaato won ne aduna day dox parce que yeen seen bop rek xalaatu ñu aduna day dox muy tok gar walé nan tek sa caméra sa bir ne saga ko la neex li yow yaay do meram bi ndax fan yi yeb lo def tek sa caméra sa bir ne oh say copain do meram di saga sénégalais yi do meram hein do meram da fi yam ndayam tay xumbali ndour le patron de l'étoile des Mbalit, le patron de Télé Fénal Macky, le patron et le ministre et le plus grand mbojo mbojo de toutes ces institutions. Le plus massa diar mbojo disque d'or. Oui, ça m'a dit une série de mbalima, mam disque d'or, oui. Grammy Award. Way sama nday Mustapha Mbaye kay japp ci ndax mo am grammy award ndongolo ñew ñen fexé ba sank doomu jambour ndongolo ndongomu yaay Mariétou Fall ndongomu papa Mbagné Ñang ndongomu Hassan Diouf ngeen defalé aduna bi fala yam aduna bi bobu yalla préparé na xolal domi papa chon deug na ay domeram na non Hassan Diouf ye wali sé koko fay nangam nangam say say man bay fall la bay fall pire leader passe bi ngay sétane bay fall yi yeksi nañu bay fall yoy wali ci la bok leral pass bi gay setan ni lan lañ fa bind newuma Hassan Diouf yeksi na le newuma li dama ne bay fall yi yeksi nañu bay fall yoy xolal même corona bi ci la bok parce que xolal lu bari lu yalla santane nangou len ko def xolal corona santane nako te yene ngi koy def domeram domeram wali ñew taxaw ci seen xef yi munul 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 ye papam dañu ko bëgg imposer bobu gone gi day jang lepp ci aduna jang la jeunesse